xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche de notification bi. Cheikh Bara Ndiaye day daan nay def ay révélation yu doy waar lool ginnaaw bi nga xamee ni daan nay taxawoon ci assemblée nationale yëkkati fa ay kaddu daal di xamle ci Mimi Touré kaddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko jëmale ko ci président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko xamal ne yow yaa yor armée waaye yaa yor tamit li nga xam ne moo di doole ji moom Cheikh Bara Ndiaye mii nag am na mu ko interprété woon ba wax ne sax moom Mimi Touré ci boppam da doon digal Diomaye ngir mu tëj ndaw ñi waaye dem daf ko doon digal daal ngir mooy dal ci seen kaw ci loolu nag moom Cheikh Bara daan nay ñëwaat ci yoolee kaddu waaye cette fois ci mu daal def ay révélation yu gën a doy waar loolu ndax ci révélation yi mu def daal moom Cheikh Bara Ndiaye daan nay xam leen nag daal Mimi Touré ci boppam toog nag ay nit daal leen di xamal ni dina yóbbu Ousmane Sonko nungu siin maanaam dina tëj Ousmane Sonko ci jëmmi boppam te loolu yi nee na Mimi Touré daf koo waat daal di xam leen nag daal Ousmane Sonko ci boppam moom moo bëgg a tëj waaye man maa koy tëj loolu yi day kàddu yoo xam ni Cheikh Bara Ndiaye daan na koy xamle waaye Cheikh Bara moom mii di yemul ci loolu ndax daal nee na Mimi Touré ci boppam dafa xamle ni moom Cheikh Bara Ndiaye ci boppam doorul taxaw ci ab plateau wala ci hémicycle bi di xam ne naan Mimi Touré ci boppam moom mooy yónni Diomaye ngir muy rey xale yi ak yu ni mel ci loolu ba tey Cheikh Bara Ndiaye di xam ne ni moom mii nag lu wokkul dërëm jotu ko ndax oto bi mu jënd oto bu cher la oto bu président dawal lay dawal ndax foofee rek fa la sécurité mën a yem pour assurer sa sécurité nag loolu moo tax mu jënd oto boobee ba tey moom Cheikh Bara Ndiaye daal mi ngi xam le ni ñiy baagante buntu këram di fa dugg ko génn mi ngi leen di gis bu baax a baax da xam ne liy xew moom mii daal ci teg sax daal ni ñoom ñi daal bëgguñu koo jàpp yóbbu ko kaso ndax am nañ police am nañ gendarmerie buñ ko bëggee jàpp xam na ni ñi def ba jàpp ko waaye jamono ji nag daal liñ bëgg mooy faat ba kanam maanaam dañ ko bëgg liquider ndax ñoom ñi xam ne nañ ni nanguwuñu ko xajamal seen cere suuf te moom mii nag mooy première personne bi nga xam ni taxawal nag pour seen coalition boobu daal ci xajamal suuf loolu kon moo tax moom Cheikh Bara Ndiaye ci boppam mu ni nag liñ bëgg rek mooy daal di faat ba kanam loolu kon la ko daal di xamle di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë